halaan bikum hëttu xattekaay bu CEDEAO daal dinay neenal parrainage bi ci Sénégal allah Walfadjri yéene kaay ñu ko xamal maître Tine ne loolu kay li muy firi mooy ne kon Macky Sall niñ ko falee 2019 bi passé falin wa des naa jaar yoon Vox Populi ne Macky Sall nag Sénégal juróom benn weer la leen mbootaay réewu Afrique sow jant yi jox ngir ñu jëlee fi parrainage bi dogal bi démb lañ ko joxe lii yéene kaay ne waa CEDEAO kay fa ñoo wax ne parrainage bi daal jaarut yoon kon nañ ko fi jëlee Tribune yéene kaay ne ku jégi kon opposition bi fayu nañu ci kaw Macky réew mi yéene kaay na Macky kay CEDEAO fa koo ferene ca kanamam la taxaw na ko xalaa Mandir Badjo xalaa doo fi jaar le mandat yéene kaay ne CEDEAO kay ku jégi la ànd ak professeur Iba Bari Camara ci laas yéene kaay ne CEDEAO mënte régler mbiru parrainage yi de maître Ousmane Seye ci l'Observateur na ko man sax faa gëmut ne lii ñuy wax nii CEDEAO ñoo ko wax nay leer leneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy na njiit réew Macky Sall fa mer ba futtu te wane na ko ci conseil des ministres bi weesu xet wala rocci boole ko ak carotte maanaam tàngal na nooyal na exclusif yéene kaay ñu ko xamal le quotidien yéene kaay na ko li tax mu gën a mer nag mooy hôpitalu Linguère ba xale ya faatoo woon ñaawlu na ko ba pare sàkku ñu andi ay daan yu saf sàpp te daan ya sax tàmbali na yaw seetal ka ko jiite woon hôpital ba muy Abdou Sarr kajji nañ ko wala boog tekki na ndombal tànkam ka ko remplacé mooy docteur Abibou Cissé si du quotidien na ko Macky yemut fa sàkku ñu amal audit càmbar mboolem doxalinu hôpital yi ci Sénégal l'Observateur na ko ba tey ci daan yi hôpital bu Linguère ba ñaari infirmier de garde ya affecté nañ leen jëlee leen fa jëlee Sénégal nag médicament yi ñuy trafiqué yombut de enquête yéen kaay fa ci xamal gëstu ne ray gu du jeex la de ki ñu bëgg a rey nag muy wari njiit la Kabiru Mbodj nee na noppi na ngir def lépp ba mën a récupérer licence free bi les écoles yéen kaay ñu ko xamal la mu ñu xamal moom si du quotidien mooy ñi fi nekkoon premier ministre Sénégal salaire yooyu ñu leen bëgg a jox wala ñi fi nekkoon président de la république ak ñeneen est-ce que xaalis boobu ñu leen di jox lu baax la lew na wala lewut professeur Jean Charles Biagui jàngalekat ca UCAD na leen hëy gis ngeen loolu xel fa koo mënta nangu yow réew mu ndóol ñàkk xiif gu mel ni Sénégal ñuy jël ay salaire xaalis bu bëri di ko jox ñu fi nekkoon premier ministre rek ay président ak loolu Afrique caaxaan la kàddoom yaa ngi ci Sud Quotidien l'Observateur xëy di ñu xamal naxante mi ci wàllu politique njiit réew Macky Sall ma ngay natt de yéene kaay bi ne li nar a andi gàllankoor Khalifa Sall Karim Wade ak yokkute gu am solo gi Ousmane Sonko def ci wàllu politique lu baax ci moom la li baaxul ci Sénégal mooy génn kër gu doon sulli or fële ca Kédougou ñu koy wax Barrick Gold fa yoral réewum Sénégal téeméer ak ñaar fukki milliards yu mu waroon a fay ci wàllu impôt mu bañ na du ko fay laas yéene kaay ñu ko xamal info yéene kaay moom di ñu xamal ñu wàllu tonni mbalit mi ci Sénégal pëcc xoogu méttee ci xam li xamoon Sénégal nag ñaxtu fitna yi fi jógoon te ñu rayoon ca xale bu góor bu ñu wax Cheikh Wade ca Parcelles njabootam nee nañ fa ñuy porter plainte de ut nañ seen avocat ba dugal affaire bi les écoles yéene kaay ñu ko xamal su fekkente ne am na ñoo xam ne fa ñoo rey seen doom yi ñu ne bàyyi nañ ko yàlla xam na ñoo xam ne fa ñuy xaar nguur gi ndàmp leen nguur googu nag ni mu xeexee corona bi fi mu toll nii ba tey waxaat nañ na Sénégal royuwaay la ci wàllu xeex corona bi Le Soleil yéene kaay ñu ko xamal tàggat yaram Man City moo fekk Paris dëkkam tuut mu ray ko de fa koo mbuqi di ko mbuqi ba muy bëgg a dee ñaari bal ci benn ba tax stade yéene kaay na Paris ma ngay gën a sori final ba tey nag Europa League Man U ak Roma Villarreal ak Arsenal réew mi sport moom di ñu xamal ne Lionel Messi Paris lay dem waa Canal Plus ñoo wax bomb bi ni mel ñu yokku ca ne Liverpool tamit xam nañ kuy remplacer Mohamed Salah L'Observateur moom di ñu xamal ne ñi nga xam ne ñooy def ay théâtre ci série yi ci Sénégal acteurs yi ndeke fa ñoo sonn de ñu ngi bëgg a dee foog na li gis ci télé bi nii rek waaye xamuñ dara ñàkk ak leen di bëgg a rey yaw seetal lañ leen di fay baaxut ba pare fañ leen di maltraité xale bu jigéen bu ci ñàkk fay de moom fañ lay xawantoo di la tëddee lépp ngir bëgg a génn télé lii yéene kaay di ñu xamal ne diggante atum 2015 ba 2019 ñetti junney doomu aadama faatu nañ ci ay accident kaw tali bi ay les échos yéene kaay moom di ñu xamal ne benn waay bu ñu wax Moussa Kane fa porter plainte jabaram ba tëj ñu ko kaso sàkku si jabar ji mu fay ko 3 millions lépp ndax wàllu fiiraange dong nag ba ay saaga dox ca L'Observateur na ko maa lay wax ni mbir yi demee yaw seetal waa ji daal jabaram fa jël téléphone am di ko xool ak lu ñërti ndax jàpp na fay doxaan fiiraange googu looloo ko naqari waaye la taxal yëf ya nag mooy ab message bu jëkkër ji jot tëj kaso sa jabar laaj ko xaalis ak fiiraange jarut ko fase ko mu seeti keneen nga seeti keneen néegu tooxi doona ya buntu ba ubbeeku na benn waay daal moo ñëw ci yaayam bi ko jur na ko yaay yow fa ngaa am ay far yu bari fa ngay mbaraat te sa far yi benn ci sama kër papa yi fa ngeen di xamante rendez-vous di ko ca nekkal rek yaay ja xajji kaabaak baba tel yaay doom ju bon war nga maa wax loolu doom ja na ko tey nga dee fa jàpp yaay ja di ko mbuqi fa dóor yaayam ba dagg baaramam ba damm ñetti bëñam
allah source a yéene kaay ñu ko xamal waa ma ne même su fekkente ne dëgg la sa yaay fay mbaraan di ko xandi sa kër baay yow doom nga naqarlu ko ci ni ngay jëflanteeg moom dana xam ne li neexut samari doom mu bàyyi ko su ko bàyyiwut seetaan ko dëgg la xam ay doom yu mag di mbaraan neexut ci benn doom waaye warta tax doom dóor yaay ba dagg baaram ba damm ñetti bëñam gis nga doom mënta fexe mukk ba am dëgg ci kaw yaayam donte yaay nag mën naa juum